amul justice amul paix parce que dañ fi ay jigéen depuis ay at faale wuñ ñu waxuñu kan moo ko rey waxuñu en fait mbir mi naka la demee et donc réew bu ñu buggee mu am jàmm ak salaam foog ñu doxal yoon xanaa Mariama Sagna du jigéen ñu ñuy tànkal assemblée nationale di ñu wax jigéen xanaa Mariama Sagna du jigéen fàttaliku Mariama Sagna ak liñ ko def nu mu ñaawee ba tey dara leerul mooy fàttaliku tamit mboolem doomu Sénégal ñi nga xam ne dañ leen rey dañ leen boobu te mujjul fenn Pape Sarr commissariat Thiaroye ñu taal ko ba mu xam amul justice amul paix élément Touré commissariat bu Port ñu rey ko mujjul fenn ak ñeneen donc yoon bi réew mi foog ñu teg ko ci yoon waaye ñëw fii Kër Massar mooy fàttaliku ne jamono ji président Macky Sall dafa bëgg a liquider politiquement Ousmane Sonko. président Macky Sall dafa def sondage mu ne ndax bu ma demul élection Ousmane Sonko dem élection kan mooy gagné sondage yi ne ko Ousmane Sonko mooy gagné dès le premier tour. mu defaat deuxième sondage mu ne ndax man Macky Sall bu ma demee élection Ousmane Sonko dem élection lan lay joxe ñu ne ko Ousmane Sonko mooy gagné dès le premier tour. Macky Sall ànd ak doxante yi mais foog mu faagaagal Ousmane Sonko